daje ku jaaxle yàlla dogal ma dem ci benn boutique waaw li may wax nii mag ñi dañ ko seede waaye sama sët yu ndaw yi ñoo ko moom ndax bu jëkk da ngay jóg di xaleel ñu maye la c'est-à-dire nga nekk taalibe pour ñu yóbbu la ca daara ja xam nga taalibe mi ngi jóge ci baatu taalib taalib mooy kuy sàkku wante baat bi dafa xaw doy waar tuuti waaye taalib mooy kuy sàkku ñun ñu yàq ko ni taalibe loo ci man mu mel na Maodo léeg-léeg mu cité Malik ibn Dinar ku ko fonk la mas na xëy moom Malik ibn Dinar soxnaam ni ku wàjjile góor gi jógal sangu solu dem ca jumaa ja tey la iit mu ni ko waaye man tey du sama iit parce que ci suba waxloo nga ma bêtise te man bés bu ma waxee bêtise bés ba du sama bésu iit waaw kooku xam nga philosophie rabiatal adawiya la amee waaw waaye moom moo tudde taalib mustarshid waaw ne moo gën a jekk waaw moo tax ñu tudde ko daayiratul mustarshidin waaw tabarkalla waaw moom nag ku yéeme la moom Malik ibn Dinar Maodo daf ko fonk lool tudd na ko ci discours ci waaraateem yu bare daf koy tudd mu mel ni kon dañu toll fu nga xam ni il faut que ñuy dellu ci yu mel noonu ndax gëmadi yàlla ba mu jeex baaxul te itam réew bu ñépp gëlëmee àdduna tukki waaw jaaduwul waaw réew mu ñépp gëlëm jaaduwul waaw aada koy def aada moo koy def waaye Cheikh mësuma gis mukk lu mu santaane te du yiwu nit ña dañ ca nekk côté révolution yàlla ko defal waaw te du ko teg fu ñaaw na parce que du rayaate du xasaate waaye rekk fa gën la lay teg waaw su ko defee suñu ko amee comme kilifa te Maodo itam mel ni mu mel Serigne Babacar mel ni mu mel defe naa du ñàkk ay jamono yenn nag ñu mën a sukkandiku ci ñoom pour di ko soppi waaw lu ci jaaduwul rekk ñu soppi ko kooku farata piir la te mag ñi ku leen gën nag amul te seen xam-xam moo gën yi ci bibliothèque yi ma wax la ko dama toog Abdou Aziz ñëw seet si ma ni ma sa papa bii ci Njaasaan Sëriñ Sidi Lamine Kunta nee na boo weranteeg sa papa ca yey ko danga koy gisaat fekk nu werante woon ca Kawlax ma ak moom dama koy def ak ñoom mag ñépp dama koy def ak ñoom ndax dama yëg ci ñoom lëf loo xam ni magama ko wax te Cerno Muntaga Taha ca Louga moo ma ko wax ni ma koo fi gis rekk wéttal lay wut waaye wutul taalibi wéttal la kenn amatul wéttal la kenn amatul yow moo taxoon sa maam gàddu sàkko sa muuti Madina ne ñim fi am kay kenn xamul nañu toll waaye wéttal la ci amul ñu ngi fi mais amul ci wéttal
mu ni ma moonu dal mu ni tam nuy wër wéttal di ko wër ba yem ci Maodo moo mat sëkk wéttal waaw te seetal loolu yombul nga xàmme ni wéttal nga bëgg waaye dana tax nag njaboot am jomu mën a wéttali mag waaw man dama ko xam te dama ko daan jëfandikoo amul ci mag ñi ku ma xamul sa mbir amul waaw ndax dama ko daan toppatoo daf ma yitteeloon mu ni ma sa maam sa Sidi sa papa Sidi Lamine Kunta bu Njaasaan nee na soo weranteeg sa papa te yey ko danga koy gisaat ma ni ko loolu de yàlla ko dogal maa ngi di dem Ndakaaru ëllëg ci affaire ji ndax dama fa am gan te dama war a dem añ ak moom ñaanal ma ko mu recevoir ma samedi ci suba nu waxtaan bu nu waxtaanee ba noppi ma jàll soog a dem Ndakaaru Abdou Aziz wax ko mu ni ko ne ko na ñëw ëllëg ci diggante 10h30 11h ba suma gis mu góor gu mel noonu c'est un aristocrate wallaay dafa civilisé un aristocrate du ciel wallaay ba ma demee ñu nuyoo ba noppi xam nga su ne man dama ko yey xam nga pédagogiquement dañ koy def ñoom pour bëgg seen njaboot ñeme opinion nde ñoom kenn du leen yey waaw waaye li ñu gën a bañ ngay seen njaboot am opinion ba noppi keneen di la ci génne dañu xam ni doo kenn benn nit bu la gënul ndey gënul a baay gënul a maam ci liggéey laa wax di nde judd bi ñépp ko ko Adama Kawa wante warul la génne ci sa opinion fan la ko teg looloo tax mu di ma encouragé ci ñu bañ di ma génne ci sama opinion loolu rek la ci jublu cax la moo tax mu ni ko waxal Cheikh ni ko soo weranteeg sa papa ba yey ko danga koy gisaat waay fekk ca Kawlax la woon nu werante fa baag moom mu ni ma nan teg ma ne ko ay ca wallaay ndeysaan mosuma gis mu ku baax ni wóor googu la wallaay ndeysaan soxna Mariam Sidi miy jigéenam waxtu wu ne daf ma daan yónnee Umar Samb mi lu ko soo demee neel Cheikh na jàng sóoratu sangam waaw na ko saxoo ñetti weer bu mu ko bàyyi moom ku bari xam la yàlla xam na ko ma dem nag ñu toog di waxtaan mu ni ma danga am gan Dakar ma ni ko waaw mu ni ma danga bëgg a dem añ ak moom ma ni ko waaw mu ni ma doo dem fenn fii ngay yendu ma wax la ko léegi doo dem fenn fii ngay yendu te dama lay toggal añ te añ bu neex laa lay toggal te loolu mësuma ko defal nit man ku ñëw li ma lekk ci nga lekk man xam nga lu ma lekk gis nga sànqal yi li moom lañ ma defal laax bi duma ci def soow parce que dafa diis bu ko defee ma def ci daqaar te daqaar bi dama ko njar ba mu woyof te duma ci def suukar bu ma ci deful daqaar ma def ci buy te buy bi dama ko njar waaw duma ci def suukar ma ne ko waaw te mu ni ma yow nag dama lay defaral añ bu nga xam ne xam nga lu ma laa defaral añ ma ne ko mu ni ma ganaar te dama cee def yëpp dama cee def salade yile ak mayonnaise yile yëpp laa cee def ma ne ko waaye bàyyi ma lekk ci li ngay lekk wàjjili mu ne ma may Cheikh teraanga kenn du ko delloo ma xam ne wax na teg ma ni ko gis nga lii ngaa lekk ni Maodo toll woon na foo xam ne loolu la daan lekk ma ni ko yéen a ko bokk wallaay ndeysaan keroog mu kontaan loolu ba mu ëpp
mu ni ma waaw gan gi nga am fan la jóge ma ni ko Maroc la jóge mu ne marocain la ma ni ko déedéet ma ni ko tubaab la ma ni ko benn kilifa bu ñu wax Maigre du Breuil moo ko fi yebal ndax xam nga naka jekk Maigre du Breuil xamoon na ni français yi dinañu dal ci kaw sultan bi moom def na lu nekk pour loolu bañaa mais kenn mësul gis lu mel noonu kenn xamul tubaab ni mu bare xam-xam ni mu bare alal ni mu bare alal te ci tooñ rekk la dëkk nangu wu ñu dëkk ak sultan bi ba dëqali ko moom te humilier wuñu ko ban intérêt lañ ci am mi ngi mel ni Xaaja Omar ak Faidherbe doo xam loolu lu dul ni rekk seen profondeur dafa sakk foofu rekk nga koy xame yàlla te ñu waxtaan fa la yendu pour wax la mag ñi la Serigne Abdoul Ahad waxoon ndax Serigne Cheikh Kandji dafa ñëw seet si ma foofa dama dem seeti Serigne Abdoul Ahad Serigne Cheikh Kandji ñëw fa fekk ma fa di ko nettali li ma bokk ak moom ak di ko wax li ma Serigne Babacar booleek moom ni ko keroog góor gi ma ñing mbaay la ma booleel ni ma demal ci Cheikh li ma ko war a wax yépp wax naa ko soo demee li nga bëgg yépp na la ko bindal mu di ko nettali nag Serigne Abdoul Ahad ba mu demee Serigne Abdoul Ahad ni ma gis nga yu mel nii denc ko ci coffre moo gën jël weccit di ko denc ci coffre waaye wax na dëgg mu ni ma tax xale yi dañ koy soxla mu ni ma xale yi dañ koy soxla mu ni ma moo gën denc yu mel nii moo gën denc weccit ci coffre waaw wax na dëgg parce que jariñoo bi ñu koy mën a jariñoo duñ ko mën a jariñoo leneen boo seetee diggante Cheikh Al Hadj Omar ak Faidherbe seet diggante buuru Maroc bi sultan bi te loolu kenn mës ko gis ci àdduna man dem naa fa ay yoon yàlla xam na ko wante rek maréchal Juin moo ni moom du bàyyi mukk sultan bi te humilier wu ko loolu plaisir am la barele ba noppi di tooñ seetal loolu am doole ba noppi di tooñ seetal loolu France jox ko ci feu vert bi ñuy laata yëg ne àdduna tukki na fekk na ñu jox ko ci feu vert ba noppi seetal loolu moo tax xale yi jóg ñoo sowe réew ma xale yu ndaw yi ñoo sowe réew ma ba France joxe ndigal ni fu sultan bi ne nañ ko jëli keroog bañ koy génne Maroc ci avion militaire boo xam ni bang sax nekkul ci biir lañ ko dugal moo soxnaam ak doomam yépp dem sànni ji leen Madagascar lu tax parce que rek un maréchal Juin bëgg na lool te France xamul lu xew ba ñu demee ba yëg ni lañu fa rey ci français kenn xamul na mu toll lu ñu soog a yónnee ni nañu indi sultan bi mu delloo si ko def ko roi faf loolu kenn mësu ko gis yow kay boo yónnee ñu juba di àll da nga leen di surveiller bu ñu la proposé dara nga seet ndax yàq ngi ci walla yàq nekku ci ba ñoom duñ ko def moo tax ma ni la seen profondeur dafa sakk de maa la ko wax moo tax borom bi yóbbante yonent bi ci ñoom moo tax borom bi yóbbante yonent bi ci ñoom